après bu ñu wëree kaaba gi beneen wër kaaba gi ñuy defaat mooy bisu tabaski bii farata moom la ñuy tuddee tawaaful ifaada moo tax bis boobu muy xat ndax ñëppay ñëw defandoo si lu dul ña feebar des mun na wala ñu màggee des mun na ñooñu mën nañ leen wax ne xaar leen taaxeerlu leen waaleykum salaam ñooñu xaar taaxeerlu ba ñu ñibbi si màkka ñu soog di def seen tawaaf beneen tawaaf bi des wër kaaba gi mooy buñ demee ba noppi sunaaj di tàggatoo kaaba gi day fekk takk nañ bagage yi amatul looy dem di jëndi marché lu dul ne dañuy dem wër kaaba gi ñëw suñu hôtel wàccee suñuy valise ne Sénégal noonu soo demee wër kaaba gi ba noppi delluwaat biir màkk di wër di ut looy jënd da ngay delluwaat wëraat kaaba gi ndax tàggatoo waaw wër gi noonu la tudd wëru tàggatoo tàggu kaaba gi ñibbi la amul tàggu kaaba gi doo fi soxla yooyu ci sunna yi la mais bi nekk farata boo ko bàyyee sa aj baaxul mooy tawaaful kay boobu mooy farata bi ñetteel bi mooy dox Safa ak Marwa mun a yeggee ñun ñëpp farata jooju noonu le mën nañ ko bokk ñi def ifraat ak ñi def xiraat Safa ak Marwa tout le temps day nekk avant wala après wër kaaba gi Safa ak Marwa léegi bu ñu jógee koo fii suba ban farata la ñuy njëkk a def yéene bu ñu yeggee Màkka danañ defaat beneen farata mooy dox Safa ak Marwa wër nañ kaaba gi non sànni jamra du farata ci sunna yi dox Safa ak Marwa mooy sunu farata def na ñaari farata mu desal ñu yeneen ñaari farata ñun ñëpp taxawaayu Arafa ci farata yi la bokk ak tawaaful ifaada ñeent farata yi jeex Arafa su la journée bi rawee ba ci guddi gi nga ñëw ba tey yaa ngi ci da ngay rey gàtt na Arafa midi wa une heure war na la fa fekk soo ñëwoo ba timis jot kenn du ne la yow Arafa jeex na de déedéet ba fajar mën nga dem Arafa waaye le fait que journée bi nekkoo fa da ngay rey gàtt mais sa aj yàqoogul may nañ la possibilité ba guddi gi boobu xam naa ñi réer lay doon booba ban heure lay tàmbali moo tax réer wóoragul ban heure lay tàmbali Arafa bi mi ngi tàmbali heure yoor bi maanaam dëgg tàmbaleem nag mooy zawal mooy midi jëm suuf diggante boobu noonu nag possibilité am na ba jant bi soo nga mën fa teew soo teewul nag ba jant bi soo ba tey dañ naan la demal nga dem waaye nag du tee da ngay rey gàtt ndax journée bi nekkoo léegi nag boo taxawul nag ba suba ga gis nga ñi entré nekk hôpital sa bisu Arafa dañ leen di dugal ci ambulance indi ñi entré hôpital bisu Arafa dañ leen di dugal ci ambulance indi ndax yeneen bi na ne alxajju Arafa bu ñaan aj dëgg-dëgg Arafa la mooy symbole bi gën a rëy ci aj gi Arafa moo tax faaw nga ñëw wér ak ñàkk wér ak faaw ñëw su la rawee nag ba ca suba ga déwénati amul rey gàtt amul naa ko def suba bu ma tanee amul damaa réeroon jeex na lijjantiwaat paas déwén delsi Arafa kon ñeent yooyu mooy faratay aj yi nga xam ne ku ci bàyyi benn li nga xam ne mooy sa aj dafa yàqu léegi ma am fukki mbir ak benn yoo xam ne waaw bismillah laaj bi si yéene bi si ngay defee sangu set waaw ci yéene bi balaa nga yéene balaa nga sol sa yére armal waaw ngay def sangu set waaw dama bëggoon am sa version si sangu set d'accord waa important ci sangu set nuñ koy defee bu dee sangu bii la pour armal nañ jàpp déjà xubbiku jaru ko xubbiku la nga doon def booy sangu janaba ak sangu set jaru ko mooy raxas sa jimbax ba ci sa wóom kon lan ngay def da ngay ñëw rek direct jàpp jàppale comme jàppal farata moo gën du nekk benn ba ci booy sangu farata njàppal farataa ci gën cër yi nga doon raxas ñett booy sangu moom ngay raxas boo ñëwee nag ba yegg si ci sëlmu fi ngay sëlmoo
ngay dugal yéene ci sa xol yaa ngi sangu cangaayal sunna yi cangaayal sunna ngir sa armal cangaayal sunna ngir sa armal nga yéene ko bi ngay sël daal di continuer njàpp li ba njàpp li jeex nga jël ndox def sa loxo continuer comme na nga daan def sotti sa bopp mais massa moo jiitu booy sangu defal ndox sa loxo def nii ci bopp bi dellu si defaat ndox ba muy ñetti yoon nga jël ndox def sa bopp bi sotti xaaju bopp bi nii xaaju bopp bi nii xaaju bopp bi nii bu dee sa si la ñuy sangoo dékkal rek wala nga tiimale sa bopp bi xaaj tiimalewaat sa bopp bi xaaj def nii jeex na bopp bi nga tàmbali ci yaram wàcc ba ci suuf ndeyjoor yaram wàcc fii càmmooñ jeex na sa ginnaaw fu sa loxo mënta jot tooylal sa njàmpe bomb ko ca jeex na def nga cangaayal farata mais lenn moo ko wutaleeg bële mooy xubbiku ndax bële li taxoon ñu ne la xubbikul mooy sobe sa dindi ko te bii nekkoo kuy dindi sobe waaye da ngay def cangaay lu ñu sopp ci yenn cangaay lu mel ne cangaayal ay bisu korite ak tabaski cangaay loolu dañ ko sopp cangaayal sunna la ci booy aj wala ngay def cangaayal ajjuma cangaay yooyu cangaayal sunna la yooyu boo koy def laajul ngay xubbiku defe naa laajam bi am na solo pour ñëpp duñ fa fanaan man nga fa nekk ba timis mais doo fa fanaan daan waaw fanaan màkka daan ñëpp mun na la ñuy delluwaat. mën naa ñëw ci jàpp bi. bismillah ñu dégloonte. jàpp bi mu doon laaj te nga wax ko léegi soo paree da nga war a jàpp farata normal. moom ngay laajaat na fàttali ne lu am solo. bi ngay sangu nga jàpp njàpp loolu noonu le mooy yóbbaale sa njàppal farata moo tax ñu la wax ne jàppal comme njàppal farata ñett sooy sangu farata boo jàppee njàpp loolu même bu dul loon njàpp loolu mën nga julli boo noppee ba mu des góor bi nga jàppee njàpp li ba noppi di xaaj sa yaram sa loxo bii tenq bii moytul mu laal sa kanam bu ko laalee fii wala fii borom ibnu Ashir nee na summa ida masastahu aid min al wudui ma faaltahu sa loxo bi bu laalee sa kanam njàpp li yàquwul wala cangaay li mais sa njàpp la nga jàpp woon yàqu na yeggalil cangaay li boo noppee nga jàpp loolu àtte boobu noonu lee du yegg ci jigéen soo sangoo sa cangaay li nga war a sangu ba noppi yóbbaale na sa njàpp ndax def nga ko ci biir cangaay li boo noppee da ngay dem nga julli waaw da ngay wàcc ba ci suuf tànk. beneen question bi xëy na damay dellu. waaw booy sëlmu waaw. Oustaz. ma delluwaat ci option wu aj bi. waaw ñu dégluwante tuuti. dañuy wax ni aj bi nga fas yéene def ca ba ngay sa dëkk sa réew nga koy defee. moo war a continuer ba fii. est-ce que am nga possibilité am foofu def yéene bi foofu ñëw changer. ok léegi dafa laaj ne dafa am ñu ne aj gi nga war a aj sa réew nga ko war a yéenee ndax am nga possibilité yéene ne man de su ma ñëwee Màkka damay def tamato ñëw ba fii nii changer buñ ne sa réew mooy hôtel bii nga nekk mooy Armalago maanaam yow ba biiru Ali yaay choisir mënoo dem nag ba biiru Ali ne damay fas yéene tamato yéene ba noppi dem ba ci yoon ma nga ne léegi kon xaaral ma def xiraan mais armal bi nga ko defee mooy allahu akbar ci julli munoo ne allahu akbar ba noppi nag ne non xaaral ma daggaat julli gi dem naafila wala nangam kon bi nga ñëwee ba xasa dem biiru Ali ba ngay yegg yaa yóbbaale sa option bi nga bëgg a def waxoon nga ko waxoo ko décidé nga ak décidé goo yow daal ba ñuy yéene boo tànn def bismillah possible na pour yow waxuñu ne il faut nga yéenee ko Sénégal soog di ñëw fii waaye ba bañee armal yow yaay choisir ban nga bëgg a def
waaw benn sangu bi day yóbbaale yëpp ñaar yëpp cangaayal sunna la su boobaa yow da ngay yéene sa cangaayal sunna àjjuma ma moo jiitu mu yóbbaale sa cangaay la le su fekkee da nga bëgg a sangu dem te loolu possibilité bi rek mooy li ñuy wax jafe-jafe yi jafe-jafe war a dem armalaat wala sanguwaat pour armal waaye bu yomboon dañuy sangul àjjuma dem après bu ñu ñëwee ñu sangu ngir armal waaye yooyu boo ko bëggee def bis bi dana dem bàyyi la fi te cangaay li ci boppam nekkul luñ ne la force pour nga def ko pour soog di armal waaye geste wu def cangaay li rek mu nekk sunna ngay def daal di dem soo ko bàyyi woon sangu woo sax amul benn daan buñ la ci teg pourquoi daf lay jox ne waaw ban bi mu defoon ci umra booleeg nangam déedéet bul wax bi yeneen bi defoon maanaam yëpp d'accord ban la yeneen bi defoon akay loolu dafa mat a fàttali def na yëpp aj gu mujj gi lañ wax ne ifraat la def aj gu mujj gi lañ ne ifraat la def aj gu mujj gi ifraat la def yeneen saxaaba yi daan tere yeneen aj yi xamee wu ñoon yeneen bi lu dul aju ifraat mais déggoo bi ñu wax léegi ci ginnaaw mooy yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam def na tamato ma tax tout le temps rek ñuy wax ne ñett yi boo ci def baax na boo ci def baax na mooy yeneen bi daf cee ñàkk jëfewul benn ndax du benn yoon nag la yeneen bi aj na ay yoon mais ajam gu mujj gi nag ifraat la def Imam Malik tamit maanaam yeneen bi li mu mujjee def dafay am benn poids day am benn doole ju muy am li mu mujjee jëfe moo tax Imam Malik mu ne li ma fekk Madina maanaam moom bi mu juddoo Madina ba màgg tàmbali jàng juróomi téeméer yu saxaaba yi juróomi téeméer ci ñu saxaaba yi jàngal nañ ko 500 personnes léegi nee na ñooñu ñëpp nag man li ma fekk ñuy def mooy ifraat maanaam dafa wane doole yi yenent bi li mujj a jëfe waaye dàqontewul ak yenent bi def na xiraan ak tamatu ñu gaaw xam naa tàkkusaan bee ngi jot ñu lim yi nga xam ne nag boo ko defee dañ lay teg daan ah ban heure a jot ban heure la ñuy julli 43 waaw léegi de jot na mën nañ ko def rek benn yoon bu ñu paree julli la bayka waaw moom laa wax defe naa wax naa ko ci biir wax ji bu ñu yeggee foofu ñun ñooy defandoo yëpp insha allah yàlla nañu yàlla may wér ak fekk waaw dama foogoon ne sangu set la ñuy def après yéene waaye def sangu set carrément day nit wax nii mel na leen sangu set ah kay sangu bi mooy cangaayal àjjuma cangaayal àjjuma amul xubbi waaw amul xubbi cangaayal àjjuma àndul ak xubbi cangaayal àjjuma amul xubbi ko moom cangaayu iid ak cangaayu arba moom janaaba léegi ah baaxul boo xobbee ko te amul janaaba baaxul ah kay baax na kay da ngay yombal rek maanaam mën nga def sangu janaaba normal waaw waaye xubbi ko lañ la wax ne boo li ko wuutaleeg yeneen cangaay Cheikh Hadj Man dafa bind benn téere moom loolu rek la lay waxtaane cangaayal àjjuma cangaayal janaba yu mel noonu ci lay indee séparation yooyu noonu le te loolu mi ngi ci téere fuqaaw yi maanaam booy sangu cangaayal àjjuma cangaayal armal cangaayal korite ak tabaski amul xubbiku amul xubbiku ndax xubbiku li ci jiir li tax ñu la koy def loo mooy sobe si nekk ci yow ngay dindi sobe soosu dafa am objectif jigéen ji gis mbaax ba set dafa am sobe janaba waaw nga yéene waaw nga yéene njàpp li bi ngay def njàpp foofu nga yéene mais bu doon cangaayal farata bële xam nga yaa ngi yéene booy raxas sa kanam ci nga yéene yëkkati sobe si mais fii nekkul sobe su nekk ci yow soo yëkkati waaye da ngay sangu cangaay loo xam ne nii
beneen jubluwaay lañ la ko digalee mooy war a def jaamu yàlla gi bokkul ak ca ngaay li ngay def ngir dindi sobe sii ca ngaayal janaba ak farata pour dindi sobe la bii nag nekkul pour dindi sobe waaye pour def jaamu yàlla la goo xam ne mënoo ko def te àndoog laab waaye nekkul dafa am sobe su nekk ci yow sooy dindi njàpp li booy sangu nit ñi waaw ah d'accord waaw dama wax ne booy sangu farata ji soo ñëwee ba tàmbali cangaay galaxndiku nga xaraxndiku booy sëlmu fa ngay dugalee sa yéene cëlmaay fa la ñuy dugalee yéene yëkkati toj même booy jàpp yéene bu ñuy wax farata la ci jàpp booy sëlmu la du bi ngay tàmbali jàpp la ñu bari xamul yoon la yéene bi ñuy wax ne farata la ci jàpp fii la nekkee farata booy sëlmu waaye nekkul balaa ngaa jàpp ma waxaat ko yéene bi ñuy wax farata la ci jàpp booy sëlmu la ngay dugalee yéene bi mais du looy wax looy fas ci sa xol la ba ci armal bii ñuy armal bu la neexoon nga dem ba foofu noonu fas ko sa xol bañ koo tudd ci yenn ci boromi xam-xam ndax yéene mahalluhal qalb palaasu yéene xol la yenn yi nag la ñuy maye boo koy def nga mën ko tudd booy julli fan nga yéene ñu bari da ngay gis ñu taxaw ne fas yéene naa julli tisbaar yéene goo de booy kàbba an-niyyatu bayna hamdatin wara laa tuqaddiman wala tuaxira yéene julli mi ngi bi ne allahu akbar ci diggante boobu nga koy dugal ci sa xol allahu tisbaar laay julli sa xol allahu akbar diggante alifu allahu gi ak raawu akbar bi la yéeney farata di dugg léegi yii fukki yëf la ak benn yoo xam ne ku ci bàyyi benn te tey ko dañ lay teg daan pour nga rey gàtt bi ci njëkk mooy tawaaful qudum mooy nuyu kaaba gi li ñuy tuddee nuyu kaaba gi ñaareel bi mooy jokkale wër kaaba gi ak safa ak marwa soo wëree kaaba gi immédiatement jullil ñaari rakka maqaama ibrahim dem naan zam-zam continue bul wër kaaba gi ba noppi ne xaaral ma dem am lu ma xooli fële dem doxi fële nangam ñëwaat soog di dem di enchaînement dox safa ak marwa enchaînement diggante boobu noonu le bu yàggee te du ngàntal raj loo bu waaye yow yaa dem am yoro ndox yi tàqale boobu nga ko tàqale lenn may am da ngay dem nga wëriwaat kaaba gi daan bañ la ca fekk wala nga continuer doxi safa ak marwa daan fekk la ci jokkale gi ci boppam dañ ko sunnaal soo ko jokkalewul dañ la ci teg daan beneen bi mooy dox booy wër kaaba gi ak booy dox safa ak marwa bañ a yéeg ci kaw dara lu dul ngànt soo amul ngànt bëgg noppaloo ak noflaay dem lu yëpp puus mu wëral la kaaba gi wala mu doxal la safa ak marwa da ngay rey gàtt ki am ngànt nag tànkam ya mënul wër wala nàngam kooku lañ may mu jël lu ko wërale kaaba gi leer na bul gis gaa ñu yor puus rek nga ne lii de neex na bu dee lu neex la ci dugal aca jëlal lu neex li te waajal gàtt waaye ñii wër kaaba gi ñu may leen ak dox safa ak marwa ñu jël puus mooy ñi wéra di mënuñoo dox ñooñu bu boobaa benn daan du leen ci fekk fanaan mun na gi ñuy fanaan mun na ñett fan yooyu moom it ku ko bàyyi ci lu dul benn ngànt da ngay rey gàtt ihraamee ci miiqa bi mooy li ñu waxoon léegi ci ginnaaw fii lañ war a armalee nga romb ko dem da ngay rey gàtt ñu armal yow góor xamoo woon ne waroo sol njiit laay nga sol ko xamoo woon ne waroo sol njiit laay nga sol ko yow góor sol nga lu nu ñaw da ngay rey gàtt wala nga jiitaloon benn tiset dem ba ci biir aj gi am ko la seetlu ne la saa waay lii bokkul ci aj gi de nga ne lu ma ci xam sol nga lu nu ñaw
da ngay rey gàtt. loolu nag góor ñi la concerné mais concerné wul jigéen ñi. ay kawas la. mënoo koo sol boo solee kawas moom it da ngay rey gàtt yow góor. la bay kaw ma jeexal fukki ak benn juróom-ñeenteel bi mooy la bay kaw la bayka gi ngay wax bu fekkee bi nga armalee ba keroog ñuy def tawaaful ifaada waxoo fi benn yoon la bay kaw da ngay rey gàtt. la bay kaw bi ñuy def ci sunna yi la bokk soo ko bàyyee waxoo ko ci diggante bi benn yoon da ngay rey gàtt. aj nañ ba noppi yow da nga war a watu am na laaj boobu ku ko laajoon ci jigéen ñi non loolu sax defe naa laataa muy armal la ko laajoon watu bi ñuy watu waaw ci laa moo tax may ñëw ci loolu ma fàttali fii ñu toll nii mooy bu ñu defee suñu umra ba noppi ki def tamaton bu ñu demee bu jeexale day watu ji umra fu mu jeexee da ngay watu aj fu mu jeexee da ngay watu ba ci yow góor gi nga xam ne dem nga watu ba deseetoo kawar du tee boo umra ba noppi dañuy demaat da ngay jëlaat lañ seet xoosaat bopp bi jaarale ko ci. jigéen nag du wat boppam yëpp kawar gi yëpp lay dajale dagg cat jeex na tuuti nga ci dagg tuuti ah cat yi des xanaa doo leetu ba yëpp jeex ok cat bi des rek ngay dagg tuuti. góor ñi dañuy watu ah jaarale lañ set ci bopp bi ku amul karaw wi du tee symbolique mën nga wat sa bopp da ngay jël boobaa sa rasoir jaarale ko sa bopp bi jeex na settali ah am na ñuy wat foofu boo paree aj gi am na bari na watkat yu fa nekk ay salon mën nga ko defal sa bopp mën nañ la ko defal ki def tomato day watu balaa moo armal te su defee tawaafam ba pare day watuwaat. déedéet balaa armal kay amul watu. poqataani lañ doon wax ak ñu mel noonu nga xam ne balaa ngaa armal nga wat ko mais wat bi ñuy wax gannaaw armal bopp la. bopp la du leneen lu dul bopp. waxuñ la boo paree aj gi nga wat sa poqataan wala sa naq wala lenn. wat giñ lay wax bopp kese la concerne bopp kese la. amul keneen ku ci wax leneen bopp rek la ñuy wax sa laaj bi duggul ci biir bi fi ma toll de sa laaj bi duggul ci biir fi ma toll de juróom-ñeenteel bi ma yeggale fi ma toll laaj yi nay dugg ci biir question maanaam fi ñu toll comme watu ñu dugal ay laaj suñ daanelee nag li ñuy développé benn rek a ci des après laaj yi mën na ñëw fukkeel beeg benn mooy sànni jamra ana ki ma doon wax ñëwal ba jege mbalka bi Adja ñëw leen ba jege mbalka bi maman waa kay maa ngi wax ñëw leen ba jege ñu ngi may xaaj waa kay léegi nag li ñu doon dawandiku mooy fukkeel beeg benn yi mu wax nii dane war na tuur deret ci képp koo xam ne nii sànniwoo benn jamra sànni jamra yi sunna la boo ko bàyyee yàqu saaj yow nga dem mun na rek tëdd gars yi sànni jam na nga ne man damaa sonn d'accord boo sonnee yónnee mag ñi wéradi mënuñoo dem di sànni ji jamra di dellu may nañ leen seen jamra ñu jël ko yónnee t'inquiète pas buñ ci tollee nañ leen wax nu ngeen di sànnee jamraat xeer yi ngeen di forat ni mu toll. man laaj foofu benn laaj. danañ ci ñëw yenn yi dañuy wax waxtaan global nii yii yëpp danañ ci ñëwaat par détail. man laaj foofu benn tey waxtaan bi dañuy globaliser nii bu paree ku am temps buñ ko dugalee nga dégluwaat yenn yi mais lu ci nekk buñ ci tollee danañ ko indiwaat benn loolu mooy njëriñu ñu ànd ak yéen mooy fu ñu toll ma wax ko waxaat ko bu kenn ni damay bañ a déranger oustaz dee leen ma déranger non oustaz est-ce que jàpp ma dara aj yéen laa jàpp bu kenn ne non est-ce que lii naa ko laaj oustaz est-ce que du xaw a compliqué dara du compliqué oustaz bul bàyyi benn détail bul ko bàyyi su ma xamul ne la xaaral waaye balaa nga jaa toll danañ la wax bu soobee yàlla li nga war a def soo xamee ca saasa bul ne non bu ma fëggee oustaz heure bii nii fëggal dérangeel
laajal bul bàyyi dara loolu pour mu noppal la ci stress waaw man est-ce que su ma demee foofu danaa am déedéet bul am benn stress ñun ñëpp ñooy bokk fenn fu ñu dëkk comme nii ñu dëkkee xëy na fii ñun ñoo bindoo dañ leen di bàyyi Médine ku nekk ñu bañ la déranger orientation lañ leen di jox rek amul lu ñuy def lu dul dem jumaa ja julli ji del si loolu soxlawul fu ñu toll ñëw seen néeg yeeg naan leen nangam mais bu ñu demee màkk yéen ñëpp chaque jour maa leen di ataaya chaque jour man maay defar ataaya bis bi subaa ngoon yëpp maa ngi seen buntu néeg yi di fëgg di xelli ataaya kon loo war a laaj loo xam ne nii lu ñuy di ma wër mën nga ma bañ a wër foo toll yaa ngi ma gis bu soobee yàlla. léegi sànni jamra bi ma jeexal ko laaj yooyu ñëw léegi jamra bi bu ñu koy sànni yow nga toog sànni woo benn jamra da ngay rey gàtt da nga jël butéel nii for nga sa xeer yi def ko fii ci butéel yi dugal sa biir saak nga dem sànni jamra ba ñibbi Sénégal ngay génne sa bagage yi ne gis butéel yi ne waaw man lii sama xeer yi ëpputoon de dese naa benn xeer bu ma sànni wutoon de nooy def ah rey gàtt duñ ne la da ngay delluwaat Màkka di sànni sa jamra jàppal ne benn xeer bu ne gàtt la te xeer boo sànni duggul ci mbalka mi baaxul moo tax may wax ci vidéo yi ne leen ñëw leen ba jege fi ñu war a sànni jamra bi dañ ko defar nii tabax ko mu wër da ngay ñëw sànni mu dugg ci biir jàll jeex na waaye tollu fële bismillah sànni xeer da ngay gis muy dal ci boppi tip su boobaa yow sànni woo jamra da ngay xañaat waaye doxal ni ñuy organiser woo dañ ñaan groupe bi nañ ànd nii ñoo jógee ko suñu tànt di dox ay kilomètres danañ ko dox léeg-léeg pour yegsi ñoo àndandoo maanaam nañ moytandiku àndandoo groupe ba noppi bëgg a gaaw a def dara bàyyi ñu des tout le temps bu ñu àndandoo groupe bàyyil xel ñu ci sa ginnaaw bu ñu ne taxaw leen bu ñu ne nañ dem njëriñu nga déglu ma maanaam di ma bàyyi xel njëriñ li mooy yow dama lay orienté bul ne ah gars yi moom yéex na ñi leen ngi def ñu bari noonu la ñuy def maanaam dañuy àndandoo groupe ba jege jamra bi ñu gis ni ñuy sànni ñu mel ne dañ leen a xabtal daw def leen ndànk xaar leen da ngay toog gis xeer yi daaxante te ni ñu àndandoo groupe nii la ñuy defee benn système ba nga xam ne dañuy tolloo fi ñu war a sànnee mbooloo yi dañuy sànni dem yow toppal ci ginnaaw raamu mbooloo yooyu nii la ñuy rombee jamra bi première bi ci yeneen fan yi deuxième troisième fu nekk set xeer la ñuy sànni muy 21 téyel sa xeer yi sa butéel la nekk génneel sa set xeer yi téye première jamra bi sànni nga set yi doxaatal diggante jamra ak moromam buñ sànnee dañuy ñaan nga ñaan aywa dem nañ beneen jamra bi génneel sa set xeer sànni su boobaa da nga sànni sa 21 xeer ci ñetti jamra yi dem ñibbi sa benn xeer du wadd ci suuf dara du des déedéet amul looy ñaan sànni rek bismillah boo demee ba sànni ba noppi nag diggante jamra ak moromam ngay ñaan te foofu léegi ak ni ñu organisé woo duñ maye nga taxaw fa lu yàgg ñaan gi diggante bi da nga koy def rek booy dox di dem ngay ñaan waaye nekkul da ngay taxaw mën a ñaan ndax bousculade bi depuis mu am ak léegi comme gis ngeen démb bi ñuy ziar foo dem toog ñu ne la jugal foo taxaw ñu ne la demal ndax dañuy bañ nit ñi di fekkante loolu mooy fukki ak benn yi nga xam ne nii boo ci bàyyi yàqul saaj waaye da ngay rey gàtt dafee kon ñi yem foofu doyloo ko ci liñ doon waxtaane li ci des mu nekk laaj yi bu ñu jeexalee nag insha allahu taala la cay topp lu ci nekk rek fuñ ci toll ñooy àndanoo def ko lu waay fàtte it ci loo war a def laajal dañ ne laa xayaa fi diine amul damaa rus. waaw léegi boo foree ay xeer demoo ci 21 xeer kese ndax mën ngaa waddal mën ngaa lool. déedéet
du 21 xeer kese ngay for. waaw léegi waaw maa ngi ñëw. waaw xam nga 21 xeer yi sànni nga ko. mu des. li des yow nga am nga ko fàtte ko ci yow ba yóbbaale ko Sénégal duñ la ci topp dara. déedéet ndax sànni nga yow yi nga waroon a sànni ba noppi. li nga war a for ci xeer yëpp dana mat 70 xeer. ki la yóbbante 70 xeer yi nag lañ lay wax ne la na ëpp bu mu ca yem defal 75 80 ndax lan man nga dem ba ci yoon wa am yu wadd léeg-léeg gis koo xam ne bu ñuy génn day fàtte ay xeeram ca tànt ya ci yoon wi lay ñaanaatoo xeer. ki la yóbbante yow amal xeer yu bari. ki la yóbbante sànni ki la jamra yóbbante sànni jamra waaw. est-ce que yow yaa war a njëkk sànni sa jamra dokkaa sànnil wala da ngay sànni en même temps que sa bos boo ci def baax na mais njëkk a def sànnil ko mooy gën. nga sànnil ki la yóbbante boo ci def baax na sànnil la rek bu ngeen àndandoo woon ku ne day sànni kon nga njëkk koo sànni la nga mujjee sànnil yëpp benn l'essentiel mooy yow sànnil ko rek te boo koy sànnil da ngay tudd turam wax ne diw nga koy sànni. waaw loolu am na solo. ñu ne war a sànni 21 ñu sànni 21 lañ war a sànni nga sànni 21 après wóoru la ngay laal benn dugg na ñaar dugg na nga sànni muy 25. boo jeexi jaaxaa da ngay mottali. waaw léegi boo sànnee 25 graw. déedéet bu ëppee graw. déet ëpp gi tayoo ko waxoo boobaa ëppul de danga ne mat naam matul nga mottali. jiixi kon jaaxa. amul 25 boobaa doo amatul 25 yow 21 nga sànni. jiixi jaaxa jeexi jaaxa mooy bii moom bokkul. waaw waaw léegi léegi su boobaa nag ëppal gi yow dootoo xamante lim da ngay xam ne def nga lu mat rek xam nga léegi boo ne 25 rek léegi kon yow ëppaloo ndax xam nga li nga def da nga naan boo jiixi jaaxaa léegi da ngay sànni maanaam bi nga naan def naa deful mat naa matul mottali sama set yi mat naa matul sànnil septième 6 laa amam 5 jàppal 5 nga am waaw ëppal gi aayul su boobaa amul luñ la ci teg manqueel gi la ñu am luñ lay teg waaye li nga def sib dañ ko nag warul ëpp dafa war a yem ci set oustaz xeer yi tam yenn saa yi dañ naan la xam nga ngay téye sa xeer sànni yenn saa yi xeer yi wat lu ko yëg léegi nga boo ko wat def xool ne mënatul nga fekk xeer yi suuf nga jël yooyu xeer yooyu nga jël ko téye pour continuer waaw benn boobu benn laaj bi may laaj beneen laaj bi danga naan ne su fekkee ne jamra bi sànni woo say xeer xam nga danga ne dangay rey danga war a rey mais léegi su fekkoon def yow da nga def tabat nga def xiraat nga rey ba pare dangay reyaat encore muy ñaar réparation da ngay moytu rek xëy na da ngay for lu bari rek. non non am na yenn yoo xam ne sax dama koy ubbee dangay wax li mu laaj nii na laaj yi daanu rek question bu nekk bu ñëwee dina am solo wala daal li mu laaj nii am na boroom xam-xam yu woyofal ne boo defee fët yu bari benn xët yi bi mën na yóbbu yëpp loolu woyofal la moo gën a sedd waaw mooy beneen laaj. loolu woyofal la moo gën a sedd am ñeneen ñu ne fët bu nekk ak léegi bu baree loolu nag bu boobaa woyofal ba moom mooy gën def nga juróomi njuumte fukki yëf ak benn lañ wax yow nga dajale fukki yëf ak benn yëpp ba nga def fukki xar ak benn xam nga dana métti kon woyofal bee moom mooy li gën a sedd léegi jamra bi boo koy sànni xeer ya yaa ngi koy foree ca Muzdalifa paa ci jamra jàppal Muzdalifa ngay foree buñ jógee Arafa Muzdalifa la ñuy foree ak la ñuy foree xeer paa ci jamra moo tax foofu ngay jëlee xeer yëpp léegi nag mu des nag for naa samay xeer ba noppi léegi ñëw naa samay xeer rot na wala samay xeer réer na su boobaa aayul nga am ay xeer yoo for mais sew-sew bii mu wax nii danaa ko gëstuwaat du ma bëgg a tontu lu ma ndax masala mi dafa ko wax am lu ñëw sama xel mooy ndax may nañ la ca xeer ya nekk ca jamra nga mën ca forom de loolu sew-sew la sew-sew la bëgguma ubbee loo xam ne nii après dama naan déedéet nu noonu ndax may nañ la nga for ci xeer yi loolu danaa ko gëstuwaat ci xeer yi am na lu ma ci jàppoon waaye gëj naa liir masala mi gëj naa cee tontu
waaye xeeri daal li ma leen wax nii moom xam naa ko ci juróom-ñaar yi day mat jamra yi ñett lay doon après tabaski bisu tabaski gi la ñuy sànni benn jamra buñ jógee ko Musdalifa jamratul aqaba la ñuy sànni jamra yi ñett jamra la tur yi ula wusta aqaba buñ demee bisu tabaski gi jamra bi ñuy njëkk a sànni première jamra bi da ngay fekk dañ koy fermer dañuy def ay barrage kenn du fa màgg deuxième bi dañ koy fermer kenn du fa màgg si bi mujj la ñuy ubbi bu mag bi mooy jamra bi mujj boobu ngay dem sànni ñaata xeer juróom-ñaar bis boobu juróom-ñaar rek ngay sànni yeneen yi bis yi nag ngay sànni 21 yi ci ñetti jamra yi bu ne set jamra boobu nag buñ ko sànnee ba noppi nag feles baa ngi ni dem dangaa bëgg a dellu mun na aywa bismillah da ngay dem màkk aywa bismillah dem màkk am na option dox am na option yu jëli oto bu ñu àndee groupe bi nag dañuy dox amul jël foofu bus ku bëgg a jël oto da ngay génn jaar feneen dem laaj ci taxi yi jëm màkk am na ñooñ fekk na miinal lañ seen bopp hôtel ba xam nañ fan la déjà njëriñu ñu nekk màkk ni nga miinee sa hôtel fii boo ko miinee noonu yow même bu ñuy war a ñëw màkk boo réeree du sa problème l'essentiel Oustaz waxoon na la li nga war a def xam nga ko mooy da nga war a ñëw wër kaaba gi ifraat dong nga doon def soo wëree kaaba gi julli maqaama Ibrahima jeex na yow pare nga ci tamatoo nga doon def yow dong bisu tabaski gi yow yaay dem doxiwaat Safa ak Marwa ki doon def xiraan noppi na ca ki doon def ifraat noppi na ca yow nag boo wëree kaaba gi yow mi doon def tamatoo dese na la sa dox Safa ak Marwa boo war a def soo ca paree hôtel ba nga jubal si amul xaarante fenn moo tax ñaareel bu ñuy jógee ko mun na war a ñëw màkka ñu bëree bari bu ñu yeggee di wër kaaba gi duñ gisante ñi amul repère nag foofu noonu nag nangam nañ jafandu ci Oustaz rek ñi bokk léegi seen njëriñ mooy fekk ñi ngi collaborer dana leen dimbale nga xam ne ni yow boo réeroo groupe bi koo bokkal nekk xam nga ko yow xanaa loo ñàkk repère moom après dana am repère pour ngeen dellu seen hôtel sa hôtel sa diw soo wëree kaaba gi dox Safa ak Marwa boo génnee da ngay dox dem sa hôtel doo jël oto pour dem mën naa am soppeeku ndax léegi ngay am fii doo ko am fële jàpp leen lii lépp day soppeeku buñ jógee Médine Màkka dañ naan Màkka du Médine soo demee hôtel ba ngay am foofu bokkul ak bii néeg ya ngay am foofu bokkul ak bii et cetera jàppal loolu déjà bara dara bañ laa traumatisé Muntazam avantage bi nu am pour am hôtel boobu mooy seul hôtel bu fa des bu sës ci xaram bi te nekkul 4 étoiles wala 5 étoiles hôtel bi ñi daal mi ngi taqaloog Siraton VIP la maanaam boo génnee ñun hôtel bu fa des nekkagul hôtel bu ñu toj hôtel yu yàgg la normalement bu yàgg boo war na bokk ci ñu toj te yooyu yëpp après day dugg ci biir VIP yi ñeneen ñu génn ñun fa ñuy dali da nga wàcc xaw a sori lool ñooñu pour ñu am possibilité sax julli ñu dox ñëw ci xaram bi du yomb yow nag sa avantage mooy jàppal ne man bi hôtel bi may jëm aw ma fa du dul lal bu may tëdd rek su ma xiifee lekk naan dem samay farat pour nga jàppee ko noonu hôtel la nag comme turu hôtel yëpp waaye luy Médine du màkk leer na luy Médine du màkk avantage ma nag mooy boo demee yow da nga ko gisal sa bopp mooy yow bu weesoo hôtel boobu beneen hôtel takkaloo wala ak hôtel bi nga dal fa la hôtel yi yem yeneen yi sës ak moom yëpp hôtel VIP la yow yaa ngi ñoom yéen a bokk benn àtte ci jege xaram bi def en face xaram bi da ngay génn sa hôtel dox comme nii dem dugg ci kaaba gi loolu ku yàggu la dem Màkka lool am contrat ak hôtel boobu mënoo ko am na ñoo xam ne tey hôtel boobu bu ñu ko amoon dañuy daw ba bëgg a dee dañ leen jural ñu gën a mën a defaat yeneen i avantage boo sàgganul sax ñu jël groupe VIP bu leen soobee mais yooyu yëpp defe naa du problème ci koo xam ne farata moo la fi indi
buñ demee Màkka dund bi ñuy dund moo gën a nekk sénégalais ñooy bokk lekkandoo tegandoo sunu ataaya fii teg sunuy ceebu jën waaw yekk suñuy yëfu Sénégal boobaa nag ñëpp ñooy futteeku nekk ci liggéey bi yéen a bokk benn néeg buñ indee añ bi ñuy tibb dugalandoo bool yi amul restaurant bu ñu yóbbu pour lekk sunu biir néeg la ñuy lekkee kon su boobaa yow sénégalaise nga xam nga li xew jeex na bu ñu indee añ bi ñu bari ñooy volonté wu ñëw tibb dugal ci biir buñ paree ku nekk ñëw jàpp ca raxas ba nangam jeex na ñooy bokk dund ko ñoo duñ ko togg nag togg gi moom dañ koy indi dañ koy toggee feneen indi ko déjà fi ñuy toggee bu ñëwee ba jege si sax oto mënul a yegg si ci kii bi mënul yegg si ci hôtel bi dañuy jël pousse yenn yi ci la ñuy jëlee togg yi indi ko ci hôtel bi mais macha allah moom loolu moom nag ci sawee ni seen xel dal day mel ne yaa nga Sénégal te boo dajeeg sa moromu ujaay yeneen yi waaw ci danañ la ñëwee waaw boo dajeeg yeneen ujaay ji ba ñu wax la li ngeen dund exemple fii ñu nekk nii bu dul lekk hôtel bi boo génnee daanaka seen lekk yi ñu ci mën a lekk bari Màkka la rawee. sama benn cousine bu fi jógee génn dem. waaw. moo ma téléphoné ni ma hôtel bi ñu leen dalal. waaw sori waay ga mu sori kaaba. kenn xamul mu toll ba dañ ko kaas kii ko ba dañ leen fi mujj indi leen bul xaar xaw ma bul xaar fi mu nekk. waaw nee nañ daal sori waay gu mu sori. waaw hôtel yi faaw yenn yi dafay sori lool yenn yi ay kilomètres kilomètres. waaw sori lool. déedéet fii sax daal defe naa sax ñun fi ñu nekk nii. bi ñuy dal Màkka koy gën a jege xaram. xaram bi moom da ngay génn dox tuuti rek dugg. am na bëgg na la bismillah waaw. ci seen jàmbaar. ñu déggante ñu dégluwante benn benn. waaw sax bu ñu forfait yi. bu ñuy lan. tabaski Màkka ray jéggi waaw. waaw moom laa ma ne boobu moom. boobu waa Mountakha amaguñ ci pexe. am na yenn agence yi rek ñoo xam ne ñoom am nañuy pexe. ba danañ jéem a dem lijjanti ji mbiri fu mu nekk pour indi ko waaye tabaski Màkka moom am na ujaay ji mu nekk loolu ñoom nee nañ bis bi faaw ñu dem uti ndawal ba tax na jaral na leen dañuy dem uti seen côtelette restaurant ak seen frites yi ñu defar photo wu ne ñoom it tabaski nañ na ñëw Màkka ak mun na ñaata kilomètre la 10 daal jàppal moom jëm kaw li ngay dox yow jàppal 10 kilomètres yi rek mën na koo bañ a mat nag mën na nekk 7 8 ça dépend fi nga dal waaw non booy dem amul aller retour bu ñuy def retour bi dañuy jël bus demandoo oustaz man am na benn proposition bu ko sànnee jàngat ñu dégluwante tuuti buñ sànnee jam ba pare wala dem léegi mag waaw xam nga dañ ne foofu ñii dañuy dem bëgg dem jël oto ñeneen ñi dañuy dox yéen est-ce que mënu leen woon wuti benn bus foofu parce que man vivre naa loolu da ngay dem yéen dem wuti bus bi waxaale bus bi bu ngeen waxaale bus bi pare kenn du fa nekk ñun dong ñun ñoo ci nekk bus bi yenn saa yi boo ci duggee ñun ñëpp ku ci nekk day fees 30 rial ngay fay maximum wala 40 mais bu fekkee ne nag léegi nit ñi dañu bàyyi nit ñi jox parce que yéen am na ñoo xam ne dañu jël tunnel bi di dem ñoo xam ne dañu ragal tunnel bi comme sama compagnie ba moom duñ ko dugg da ngay dem jéem oto te xam nga jour boobu moom oto dafay cher 150 200 dafa metti kon yéen lu tax bon je sais pas ñu leen dem wuti oto bi ñu taxu fenn ngeen dem wuti oto bi waxaale moom mu ñëw ñu ñëpp ñu dugg ci ak ñu fay ko. waaw laaj na laaj boo xam ne ñu bari xam naa danañ ko laaj xam ngeen buñ ne leen fii bu ñu dem Kulu ziar ñu jëlee leen bus bu ñu dem Màkka bus bu ñu yeggee mun na bu ñu waree dem mun na bus fu ñu leen waxee ne nañ dox rek day fekk jël bus am na complication maanaam pour yow nga war a ñëw mun na pare sànni jàmm ne ujaay yu taxaw leen ma dem war a leen bus boo yëgoo fekkee non mais dafa ñëw. beneen bi mooy bus bi fi muy jaar ba ak si problème la soo paree bus bi fan ngay jaar ak moom pour yegg Kaaba gi problème la boo demee ba
li mu wax nii defal ndànk rek c'est important tey bu ñu luyee woon bus ba yegg mag danañ la wàccee foo xam ne soo ko doxee boo ko doxoon da nga yegg Kaaba lépp lu jege xaram bi bis du dugg bis boobu rawatina ci nag bis boobu dara lu jege xaram bi Kaaba gi lu ko jege bis du fa am accès soo luyee bis nag mu ne la bismillah nga ñëw dugg mu jàpp la wër ak yow tardel la ba tisbaar jot mu wàcce la foo xam ne na policiers yi nee nañ ko doo dugg nga wàcc foofu war a doxaat ay kilomètres pour ñëw ci Kaaba léegi boobaa naka la ñuy def léegi nag ki miin moom bu ko neexee du jël bus da ngay dem nga jëli taxi mu wàccee la foo xam ne ni yow après mën nga dox dem Kaaba waaye pour groupe bi xam nga mënuñoo jëlandoo taxi ñun groupe ñu topp na bus nga war a jël dafa taxi mën a am accès bus mënu fa am accès te ñoom ñëpp kenn mënu la am accès lu jege Kaaba kon il faut wàcc dox am léegi nag foofu noonu la ñuy waxee dañuy dox dem Makka waaye waxuñ ko mënul da nga ciy bokk bi dox bi ñu man keese la man mënumaa dox ñaari possibilité am na damay jël fee taxi dem benn ñaareel bi damay dellu mun na toog ba aj gi jeex ñaareel am na man nga dellu mun na toog ci sa tànt wéeroo dangaa mage say tànk day metti bul ñëw sa sànni si jamra toogal yónnee sa jamra bu njëkk bi ñu sànnil la ko nga toog sa mun na ba sa jamra yi jeex gannaaw suba tabaski la ñuy ñibbi si màkk bu ñibbi see màkk nga def sa tawaaful ifaada mun nga ko def ba pare man nga ko def comprendre nañ foofu wala ba tey maanaam yow boo demee gis nga màkk ni mu bindoo maanaam stress bu ko kenn def ci boppam kii 10 kilomètres 7 gis nga boo demee bañ sànni jamra ba pare énergie bi ngay am booy gis feles bi rek départ doo xaar kenn te yow boo duggee di dox loo tële gis ku la gën a tële dàq laa waaxu ay màggat ngay gis ñu topp la di waaxu yoo xam ne ba ngay ñëw seen tunnel ba dugg tunnel ba xaw na gudd ak bi nga koy jeexal gis Kaaba nga soulagé wu jeex waaye ba tey ma waxaat ko bu ñu génnee possibilité dem di jëli bus amul benn risque buñ ciy jël ne danañ xaarloo nit ñi ñu taxaw ñu dem di wëri bus war ko luyee danañ la taxé lu metti benn ñaareel bi danañ jaar ak yow embouteillage yi téye la ngir oto yu bari nga tardé te yow li ngay soxla mooy nga teel a dem wër sa Kaaba gi dox sa baag Marwa dem sangu sa hôtel ba set tëdd nelaw noppalu ba ngoon jox te loolu bu la yàlla dimbalee balaa midi mën na fekk nga pare loolu yëpp waaw midi balaa midi nga pare dem wotu sangu dem añi ba suur dem tëdd sa hôtel nelaw ba tàkkusaan jot wala ba timis di waaj a jot ñu génn di ndànk dem jëli sunu biis dellu mun ah kay dañu fa jullee tàkkusaan dañ fa duñ fanaan ndax am na benn temps boo xamante ne dañ ko ko war a def wala am nañu rek droit bu ñu jógee fële ba force ñu xeer rek mën nañu jóg rek jubal si fii pour sànni suñu jamra wala dafa am benn temps bu réglementaire boo xamante ne war nañu faa xalaat Musdalifa li ñu fay digle mooy nga yegg fa wàccee sa bagage yëpp paa nga yegg fa rek gaare oto bi taxaw da ngay yegg wàccee say bagage dem fa ngay jullee gee boole kook timis nekk fa ab diir lañ digle woon ci Musdalifa yow jeexal na yenn borom xam-xam yi li ñu gën a taamu mooy fanaan fa ndax yonent bi fanaan na waaye liy sunna si ca Musdalifa mooy yegg si fa wàccee say bagage jullee fa gee jullee fa timis def fa ab diir da ngay tëdd da ngay toog bu lu mel noonu amee as ndiir rek yow sa Musdalifa jeex bu la neexee nag nga def li gën nee nga mooy fanaan bu njëkk ñu bari loolu lañ daan def fanaan bi ba léegi am na ñu koy def mais organisation bi
mën naa am ren ñu maintenir ko année yi passé daaw la am wala ba amaan du bari mooy biis yi ñëw jëlee si nit ñi Musdalifa yóbbu leen mun na bu loolu amee ngëneel la jëlee leen Musdalifa yóbbu leen seen tànt mun na mais lu mel ne suñu aju 2019 bi ñu paree Musdalifa dañoo fudd tànk yi jëm mun na mais 2022 bi amoon nañ possibilité xëy na taxi yi ñu yokk nii xëy na ci lañ ko dugalaale baax na ngëneel la yàlla nañ ko amaat te war nañ ko am nag ndax ni ñu yokkee seen taxi yi métti na métti goo xam ne foo ko takk weesu na ko li ngeen gis ñu koy laaj yëpp du agence yi mais ñoom la exemple daaw ñett fanu mun na yi nga daan def di fayal ujaaj 350 1 million lañ ko doon def ñett fanu mun na ñett fan laa wax de waxuma fii waxuma sa hôtel mag waxuma sa transport waxuma sa billet mais 1 million ujaaj bu nekk ci ñett fanu mun na tànt añ reer ndekki ah waa kay loolu am na solo yi li mu wax nii lekk yi nag ci année yu mujj yi góorgóorlu nañ ci xam ngeen daan ngeen dégg ujaaj yi sawee ni daan kaas lu bari mun na moo tax booy dem sa saak def ci yëfu caameen sa saak def ci sa yëfu caameen xam nga ñenn ñi lan moo leen di naqariloo deret mun na mooy waaw ñëw na di séddale joxuma kii doyul am na ko amul ndax xam nga ni ñuy joxee lekk yi mooy da ngay ñëw man la Makhtar Sarr bu dul mun tësam am nañ 37 personnes ñu jox ma 37 mën nañ compter juum damay dem demandé waat pour ñu dolli ma mën naa fa fekk ku ma mën a may mën naa fa fekk ku am dana ma non mais yu mujj yi année bi passé wax dëgg heure bu ñu demee demandé waat ñu jox léeg-léeg du nekk yu manqué waaye dafa am ay caameen yu doy waar dañuy jël ñaar la ñuy jël ne benn bi suuruma te yow boo jëlee ñaar jël nga bosu benn ndax dañoo compter mu nekk set yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel ba ci suñu restaurant yi ñuy nekk nii léeg-léeg nga ñëw fekk ci loo xam ne nii du yëfu julli lislaam bëggu ko jël bool duy ko ba mu fees lekk tuuti teg dem sa yoon dem ci guddi bi may ñëw yéex naa ñëw dama romb table dama mujj sax filmer ko ñett koo xam ne ñett mburu la jël teg ko benn lekk ko ci jël duy bool duy ko ba mu fees ak pooji ginaar ya ñaari pooj yu nga nang ca tege ak yeneen yi muy àndal waa ji maa ngi ko gis mi ngi ramassé yooyu yëpp lay jël di sotti mbali def naa ci vidéo danaa ko dugal yooyu yëpp lu nit ki war a yàlla nee naa ñenn ñi mën nga leen jox ngàntal dañoo tàmmatul di tibbal seen bopp mën na doon ngànt mais doo ko jox ñëpp ndax ku miin Sénégal xam ne mag mu toog 40 ans duggatul waañ ak di séddale mën na ñëw buy sédd boppam mën na juum waaye du nekk luy sax waaye ñenn ñi nga xam ne nii ñi jógee Europe lañ moom defe naa loolu kenn du leen ko jàngal ndax xam nga tàngalaat def ci frigo bi ak Amérique ah gis nga ndax yow li nga xam mooy nga dolli merci beaucoup loolu yëpp habitude la habitude yi tamit wax dëgg da ciy joué doo jox ñëpp nag tooru ki nga xam ne miin naa ñëw moom wax ki nga xam ne Sénégal la jógee di mag gëj a togg 40 ans am na ko xam ne mën nga ko jox ngàntal mënatul tibbal boppam lu yem mais du nekk luy sax mën na ko def benn yoon ñaari yoon mu corriger ci bopp waaw yooyu yëpp tamit habitude yooyu noonu léegi ku ko bàyyiwul boo demee ba mun na moo fay feeñ te su boobaa da ngay lor sa morom mooy non man benn kii bi de suur ma xaaral ma jël nangam ñuy séddale furu ya nga ne déedéet man ñett yi doyuma xaaral ma jël juróom dañuy joxe lekk yi ba noppi séddale ay fur yi séddale boisson lu ci nekk rek yemal ca lañ lekk ñëwuñ fi ngir dañuy lekk ba suur waaye dañuy lekk rek pour dëgërlu pour mën a def sunuy farat bu ñu waree dem mun na danaa defaat yeneen orientation ci mun na période bu gën a doy waar ci aj gi la bokk rawatina suñu mbokk jigéen moo tax ku ci amul sa fayda yi kenn du ma yàqal sama aj danañ la ko yàqal yaay am sa fayda yi kenn du ma yàqal sama aj ku la nar a dugal ci yenn détails yi nga jël sa kurus
génnee sa téere wala nga génn dem waaye mun na comme marché Sandaga daaw dañoo mujj woonu ñuy àtte xuloo wallaahi xuloo maa kii lii mu wax ma lii ñu dégg coow la ne pour ñu ñëw intervenir te mooy intervenir di dugg mënoo dugg ci tànt jigéen ñi yooyu yëpp ci ay habitude la yu ñu war a maa nga mun na rek bàyyee ko mel ne yaa ngi sa biir salle bi muri sa bopp sol lu la neex te foofu ni mu bindoo wax dëgg góor ñi bu ñu rombee ñu ngi lay seen ay tànt la baas lañ ko waralee tabaxuñ ah bu ñuy séddalee góor ñi ñooy ñëw ñu mel ne ñun ñooy ñëw jàpp ci ñëw séddalee indi ci bunt bi tegal leen booy ñëw da nga yëkkati baas pour tegal leen après ñenn jigéen ñi jàpp ci séddale mais jàppal na yaa ngi def bopp neen Makhtar Sarr mënul dugg fi nga nekk yaa ngi koy indil bàkkaar wala indil ko sa bopp yenn comportement yi yaa ngi ko am yooyu yëpp yu mën a ñàkk xaaral dafa tàng naa gaaw dindi sama kii lu mu bon bon defal nañ la kilim bu njëkk ventilo yee gënoon kii mais léegi def nañ façon yoo xam ne daanaka kilim la yoo xam ne yenn tàngoor yi doo ko ca yëg waaw wax dëgg war nga mën a muñ xam ne nekkul sa mbokki jigéen kese fi ne mais góor ñi léeg-léeg ñu dugg léeg-léeg ñu romb nga nëbb say cër waaye yooyu yëpp ci bàyyeeku bi la bokk da ngay gis koo xam ne mun na ba mun na jeex doo ko gis mu yor kurus ci góor ñi sax yàlla tëdd nelaw xaar lekk jot mu lekk julli jot mu jóg julli jeex na te aj gi nag du yem warul yem rek ci loolu warul yem rek julli jot na ñu dem julli ji te dafa war a am ay bonus yooyu ut te leen may bonus bokk na ci nekk léeg-léeg nga génnee boo mënee alxuraan jàng ba nga mënul nga yor sa kurus bañ a yem rek ci tëdd ak dem julli ji yem ci yal na yàlla doon la ñu sutura yal na yàlla nangul nu ah kay taxawaayu Arafa bisu jaamu yàlla waaw da ngay wàññi julli mooy bisu Arafa bi na wàññi julli effectivement philosophie wàññi julli sax moo doon nga bañ a sonn naafila yu bari boo tukkee di wàññi julli philosophie wàññi julli mooy bañ di naafila yu bari mais sasuñ la ngay def lu mel ni tekkiwul ne mënoo koo def jàngal xuraan li ngay def naafila la tudd te mun na dañuy jàngal xuraan tudd yàlla yi ngay def naafila la tudd dañoo miinee naafila rek ci ay ràkk yooy def mais naafila mooy ndollantal yiw looy def mu lay jural yiw rek naafila la tudd léegi bisu Arafa nag dañuy wàññi julli buñ demee ba timis lañ fay jógee heure timis dañuy yéex a julli timis dañuy bàyyi ba yegg Musdalifa soog di boole timis ak gée julli timis ñetti ràkk yi gée gi ñu wàññi ko def ko ñaari ràkk mais Arafa gée bi doon safa bi tam déedéet mooy li mu doon wax nii fa la solo si nekkee mooy naafila sa wax wi sa naafila léegi buñ ne la gée gi def ko ñaari ràkk kon tegatuñ la coono après ngay naafila mais timis moom mën ngaa julli ñett amul mën ngaa koy ñett timis kenn du ko wàññi kenn du ko wàññi timis bokkul ci ñuy wàññi li may laajaat kon mën nañ doyloo waaw dagg-dagg bi bu naaj bi arrêté te plaie bi des noonu est-ce que yàqu na yàqul dara yàqul dara bu naaj bi rek yàqu de boo demoon ba màkka fa kasalu dagg sax yàqul dara kii bore nag ndax bor yi yàqul dara naaj bee tàng ngay bor yi jëlal fexe rek ba daraja bu mu laal sa yére sobe sa yooyu lañ cay wax saa kay fàtte woon naa ko booroosu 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 boo armalee mën nga socc bu soccoo mu nàcc nag. bu soccoo mu nàcc nag. léegi boo soccoo moytul mu nàcc boo ko defee yi ñuy wax yooyu sew sewaan yooyu mooy yi nga dañ naan la saraxel socc naa mu nàcc nangam waaye na téeñ ba na yu ndaw ndawaan yooyu mooy ñaan la saraxel kon dañ naan la éviter mu bañ a nàcc waaye terewuñ la jëmi socc mu des na nga def ci pat ma ñëw balaa question bee jeex mu des nga def ci pat seen diabétique yi waaw léegi loolu mooy àtte nàcc bi
dara nekku ca dara nekku ca diabétique bi war di pikiiru wala di war a jël deretam di contrôler mën na ko def léegi dañuy tere nga lan laal lu am parfum pat bi léeg-léeg mën na dugg ci cadre parfum ndax am na benn xet bu mu am mante bi produit bi ñu ko defaree xet googu di des sa gémmiñ neexaay boobu kon li ngay def mooy jëlal sa borosu kese nga borosoo dañ koy borosoo waaw su boobaa loolu amul benn xet gu mu am ba ci pat bi ngay patoo bu amul benn xet li ñuy dawandiku tout le temps rek mooy lu jege parfum ba moo tax bi mu ko laajee la ci sama xel dem waroon naa ko leeral mooy mën nga boros ka mën nga socc léegi nag leneen li dolleeku nga xam ne bu njëkk xamuñ ko woon li ñu xamoon mooy soccu ñu ne maye nañ soccu léegi dafa am leneen lu dolleeku ci soccu bi mooy dafa am produit buñ ci def léegi sariya produit bii lay jàngal xool lu mu doon nga ne ah dafa am benn xet bu neex mante de ñu ne la tegal soo amee benn lekk boo xam ne dafa am benn xet bu neex bu dee dañ ko togg ci safara Imam Malik ne na aayul mais buñ ko toggul ci safara mu ne la bàyyi si ngoom soog togguñ ko ci safara am na mant bàyyi nekk lu ñu togg boo ñëwee nag fii nii ci restaurant bi fekk ñu togg mbir yi ba teg aayatul ndax tegu na ci safara sew sew boobu Malik laa gis ku ci wax ci borom xam-xam yi ci lekk bi nga xam ne nii am na benn xet bu neex ñu ñàkk koo teg ci safara ak ñu teg ko ci safara teg nañ ko ci safara bi lu tàng am na ca xanaa kay mante fraîche bi ngay lakk ak pastille yooyu moom bokku ci yooyu nga war a laaj. lépp rek am na yoo xam ne détails yi après yaay xam lu cee topp dañ lay wax global bi maanaam li ñu dawandiku mooy lépp lu am xet gu neex xet gu neex te nekkul ci togg bu jógee ci safara la jógee léegi ajouté ci nag lépp looy dugalaat ne question ci sew sewaat yooyu nga éviter ko waaye ma rappelé waat yenn yi mbir la yoo xam ne école yëpp du dañ ci dëpp am na ñoo xam ne dañ naan la bu la neexee borosul loolu bëgg a borosul waaye pour jógee ci ixtilaaf tout le temps rek moo tax may indi yenn yi suñ indee yëpp nag après nga xam ne ah lii moom dañ cee kii daa wax lii kii wax la léegi man damay def li nga xam ne moom ñëpp de nañ baax na jeex na kenn du ma ci yedd looy conseillé ki nga xam ne buy taw dafa bëgg dem ba fóon ndax gën na ndax waaw buñ demee ba war a tawaaf danañ ko fàttaliwaat wala maanaam tawaaf yi nga xam ne farata la ndax ñu defee ko foofu ñu bàyyi ba aj ba pare ginnaaw wóoru nag muskulaat ak yooyu ñuy tawaaf nga xam tawaafam waaw li mu laaj nii c'est important c'est important am na ñoo xam ne jàpp nañu buñ ajee te laaluñ kaaba gi kay oustaz ba dafa bon munoon na maa laalal kaaba ga am na ñoo xam ne jëral na leen ngóorawu danañ forcer pour laalal seen ujaaj yi kaaba gi force ndax léegi la fait que laal naa kaaba gi da ngay dem taal WhatsApp ba tey kay moom suñu aj suñu wër kaaba gi dara daal kaaba ga lañ laal kaaba gi kenn laal loo ko dañ ko wërloo dañ ñu ko soo amee possibilité nag mën a yegg ca kaaba ga laal xajarul aswad wala fóon xajarul aswad alhamdulillah soo mënee laal rukkunu yamaani fóon ni alhamdulillah ñaar yooyu mooy liñ demandé ci kaaba gi laal loo ci mën a laal benn bi fóon la benn bi laal la rukkunul yamaani mooy bu ñu waree kaaba gi nii ba tollu fii ñu war a demaatee ci lampe bu verte bi benn koñu kaaba gi nii mooy rukkunul yamaani soo demee da nga gis niñ muuree kaaba gi am na fuñ ci bàyyi nii benn diggante foofu boo fa tollee boo fa mënee teg sa loxo nga teg ko ca ah fóon ko dem soo ko mënul boo fa tollee ne allahu akbar jàll soo demee ba tolloog xajarul aswad foofu la ñuy bëgg fóon xajarul aswad bari na ñoo xam ne fa la ñu xëbee
man nga faa dammoo bu la yàlla dimbalewul mën nga faa faatoo ndax jaayante doole la ay ponkër la bousculade la bu méttee métti pour force danaa fóon benn kii bu toll nii ay junni ni dañ ko bëgg ñenn ñi jaral na leen rayante lay doon dóorante mbagg fii buux fii ngir nañu yegg ci fóon ko teg ci nii sa da nga gis ko am ne bu sëggee fóon day bañ ne du jug xët yi tàmbaleeg xëcc yi yooyu yëpp bu mu la ci fekk dañ ne xër baax na mais xërërër yi baaxul bul dugg ci loo xam ne da lay jural après bu ñu ajee ba noppi ngay traité wu 1 an santuñ la ko yow sa bànneexu bakkanu bopp la ak bëgg nettali rek ndax bu doon yàlla yi kese rek nga ciy wut jarul yenn coono yenn yi bëgg a nettali kese la mooy man de laal naa kaaba ga loolu nga ci doon wut bi su possibilité nga mën ko laal alhamdulilah ñun dañuy xool situation yi bu ñu demee gis ne situation yi may nañu ñu mën a dem ca kaaba ga teg ca sunu dënn fóon ko raay dañuy dem def ko possibilité yi may nañu ko nit ñi bari wuñu mais am na nit ñi baree duñu jege sax kaaba dañuy wër ñun te fa gën a sori la ñuy wëri am na nooy yéex a ñëwee mënoo am accès ci suuf ci kaw nga yéeg léegi ay étage premier deuxième troisième ku yéeg ci kaw nooy laalee kaaba ak fóon te léegi kaaba gi foofu la àdduna bi toll ci jullit ñeeg seen bariwaay mooy léegi suuf gi doyatul mais dañuy def première deuxième da ngay ñëw ñu ne la suuf gi fóol aywa fees na première nga mën a yéeg def tawaaf moo gën a métti nag ndax mooy gën a gudd mais possibilité amul sécurité bi mooy tax dañuy tëj suuf lu mel ne tawaaful ifaada pour nga am accès ci suuf problème dañuy tëj suuf gi boo ñëwee beneen yoon lañ lay jox nga yéeg ci kaw kon li am solo mooy nga xam ne li ngay defi nekkul puukare mais jaamu yàlla la goo xam ne dafa am lu ñu la wax ne defee ko nii soo ko defee noonu alhamdulilah ñaan yàlla nangul la batterie baa ngi faible tabaarakallah yàlla doon la ñu sutura toog maintenant sax waxtu bay jeex waa ñu mujjee laaj boobu julli jot na ñu mën a dem julli ji paaseegul de jaa jot rek muxtaar bi ñu ngi si muxtaar waaw ñu ngi ci paaseegul bismillah waaw cat li rek loo am ci kawar nu mu toll dàkkal cat li rek dagg jeex boo amul jarul dajale loola am ci karaw ga rek daggal ci cat li rek tike yi waaw tike yi fu ngeen demee Ahmadou dana laaj képp ku doon def tamato nga bëgg a jënd xar dana la wax lan lañ fixé ne prix ren prix yi waa Màkka ñooy fixé ne ren xar yi lii la après da nga koy jox mu jox la ticket kon bismillah ah ku bëgg a def gëléem ba tey xëy yu koy gëléem a ci gën mën nañu cotiser ci biir. déedéet pas cotiser yow kese kenn du ko cotiser batterie baa ngi aywa yàlla doole sutura kon mën nañ ñaan ñu dem julli jaar ah bu ngeen ko daggee waaw bu dee ca salon ba la ngeen ko daggee am na fu ñu koy def bu dul loolu ngeen seet nu ngeen ko suturaale rek jigéen ñi moom jarul ñuy dem salon mën ngeen yor seen ciseau bu ngeen paree kenn daggal la nga daggal ko après da ngeen dajale kawar gi rek seet nu ngeen ko suturaale déedéet bu ñu armale bu ñu ajee ba pare ak bu ñu umra ba pare waaw après umra après aj la ñuy dagg kawar bopp yàlla yàlla doole ñu sutura rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين seen ñaan de leen ci boole yàlla yombalal ñu li des
su ngeen demee julli ji li des aj gi bu la ci kenn nax aj gi lu nekk ñaanal yàlla yombalal la war la war a jafe ñeneen ñi yow boo ñaanee ba yàlla nangu day yomb lool mbirum yàlla bi ñuy wax moo ci dugg ñaan da koy gunge ñaanal yàlla loo def mu yombalal la li des salaamaaleykum